Sëriñ Saliou Xaadimu Rasuul jërëjëf mbokki taalibe ñu ngi leen di siyaar di santaat bu baax di siyaar ñëpp mbokki fondation soppe Sëriñ Saliou zone internationale bi yëpp nag ñu mel ni tey bu ngeen gisee suñu taxawaay bi si bërëb bi day mel ni kat dañoo wuy si sëriñ bi fii ci Xelkom Touba Taysiroul Assir doon saytu bërëb bi ginnaaw bu ñu jokkee sëriñ bi démb ngir ñu tey ñu war a ñëw Xelkom ngir xool bërëb bi jël si waale ndigal si ziar bi muy mel ni le 9 novembre bii ñu dëgmal di ziaru fondation sopp Serigne Saliou ñu koy annoncé di ko yëgal mbokku taalibe bi yëpp te di leen ci woo muy mel ni sëriñ bi ndigal lim ci jot tey ñu jot ko tey jii ci Xelkom mooy Taysiroul Assir la ñuy amalee ziar bi ren di ci woo mboolem fondation sopp Serigne Saliou nañ daan ñëwee nu ko raw tey nañ ko ñëwee ngir sëriñ bi bërëb bi kat bërëb bu yees la kenn mosu faa ñëw ngir dalalu gu benn daara ngir ay siyaar kon nañu xam ne ñun fondation sopp Serigne Saliou sëriñ bi defalaat nañu tawféex nam ko lañ defee dalal ñu si bërëbu bu yees ci bërëbu boppam ngir ñu ñëw fi ànd ak moom siyaar bi nga xamante ni si at bu jot ñu ngi koy ànd ak moom kon ñu ngi siy sant suñu borom bu baax a baax te ñëw gi ñu ngi si ànd ak jëwrin imam Malick mii nga xamante ni si moo féete zone Bawal jëwrin Serigne Bamba jëwrin Serigne Cheikh Xaya ak jëwrin Baye Ahmed Dam jóge Dakar ak mboolem seen jëwrin yi nga xamante ni si rek bëggoon nañoo ñëw waaye gàllankoor yi moom moo tax ak daanaka jaru woon ñuy ñëw ak mbooloo moo tax ñu ñëwee nu mel bañ ko jotee nag ndigal li ñu ne nañ ko jàllale bokk taalibe yëpp yëg ko te nañ ko doon waajee benn nañ yokk waaj te doole si yeneen ñett muy ñeent wala juróom kon ñu ngi ñaan suñu borom mu doole ñoo tawféexal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te gën a wér ak njabootu Serigne Saliou gi yëpp Serigne Saliou Xaadimu Rasuul jërëjëf. barkeb Serigne Saliou mbokki fondation soppe Serigne Saliou ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di santaat bu baax ci tawfeex gi ñu am ñëw fii ci daaray Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké muy Taysiroul Assir ànd ak jëwriñ F3S jëwriñ Idrissa Kébé ak jëwriñ Ahmed Dam mi nga xam ne moo jiite comité de pilotage bi ak waa organisation yi jëwriñ Bambalo ak jëwriñ Cheikh Xaya ñu ñëw fii tamit jël si fi ndigal loo xam ne ndigal lu ñu neex la muy ndigal lu ñu sëriñ bi jox ne nañu ko fekk fii ci Taysir nga xam ne daf ñuy fàttali 2022 ba ñu jubee ziar ba mu ne nañ ko fekk jës bu mbégte mën a amoon mu ko raw leen am rek xam ne tawfeex la nga xam ne daara ju bees la sëriñ bi moom ñëwagu fi sax waaye joxe na ndigal ñu fekk ko fii ci Taysir bi ñu jógee sa moom sa daaru Sakkoor gi ñu ko fekk mu ne ñu jaar fii ci Taysir xoolaale bërëb bi xool nan lañ ko bëgg a organiser mu ànd ko ak ñun kon nañ ñëpp xam ne ndigal li mooy fii ci Taysir le 9 novembre incha allah sëriñ bi nee ñu fekk ko fi ñu ngi leen tuubal bu baax di ñaan ñu fekk ko ak jàmm sëriñ si Ahmadou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér madal xabiro diwal xabiro